kon def condamnation dans 200 millions depuis quand la ñu mës a gis diffamation ñuy laaj nit 200 millions fii Sénégal fan lañ ko mës a gisee ñoom ñu naan ay juge bu Pastef la nangam man de xaw ma ko mosuma koo gis jot naa nag di juge bu sérieux peut-être dossier bi disoon ci pression yi mais bu ñu jàpp ni d'accord nañ ci jugement bi de gis nga man du ma ramener les choses à une question de éligibilité da nekk candidat ñu bëri bi ñu leen ne lii rek dañ ne alhamdulilah tant que nekk na candidat rek ñi naan man mun naa fay 200 millions déedéet fukki dërëm du ma ko fay waaj yi yow mu toog foofu di génn kon d'accord ma jugement bi et je le dis et c'est pourquoi samay avocat dugal nañu li ñu war a dugal ñoom it ci àjjuma bi passé ñu ne premier dossier ba ñu ne enrôlé nañ ko pour le 16 ci loo